sëriñ bi moom fu mu mës a jaar képp ku sàkku barke rek boo fa demee da nga fa fekk barke moo tax njaboot gi yeesalaat ko nii kilifa ku fi ñëw tamit da nga fi agsi ndax sëriñ bi fu mu daan defub jataay di fi toog rek ku fa ñëw barke nga fay am barke nga fay fekk moo tax fii daal ci gàttal loolooy cosaan li mooy Lat Joor fekkoon na fi sëriñ bi daan na fi toog ak sëñ Mbàkke Kajoor daan nañ fi def seeni lawraat daan nañ fi def ab jataay bu yaatu daal ni ma ko waxoon léegi rek na ci ma fàttali ba ni ko sëriñ bi waxee rek ne nawir bi jaahil Moustapha ma marri wa majlisi wa maskani wa birri yàlla nga sotti leer yow suñu borom subhanahu wa taala ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp fu ma mas a def ab jataay wala ma mas faa dëkk wala ma mas faa romb kon fu sëñ bi daan toog rek kon jàpp nañu foofu leer a fa ne kon bërëb bi leer a fi ne kon mën na di siyaare mën na di barkeelu